asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nag bu baax di leen ziar di leen jaajëfal nag waxtaan wi moom am na solo donte man mënaguma ci participer nag loolu rek moo tax mënaguma ci wax ndax li tax mënaguma ci wax man dafa bokk ci samay principe li alquran waxoon ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun waaw alquran nee na bu leen dugg ci lu ngeen xamul maanaam bu leen wax ci domaine boo xam ne maîtriser wu leen ko wala bu leen jëfandiku ci mbir moo nga xam ne amu leen ci xam-xam bu doy te xibaar bii ñëw yitteel nañu wax dëgg yàlla lu nu yitteel la mais nag amuñ ci preuve yu doy ñu ngi koy wër di ko làmbatu lu rek moo ñu ci teree wax ku ne xam ne ne njaayum sàngara ci Sénégal dafa jéggi dayo ñëpp a ngi koy xeex wax dëgg yàlla kon bu Jamra defee recensement bu toll nii wane ne Grand Yoff képp benn gox la ci Ndakaaru lu mat ñeenti téeméeri baar ubbi nañu ko foofu te xibaar boobu kenn weddiwu ko sa dëgg-dëgg loolu lu doy waar la te daf ñuy wan ne dañu war a fabuwaat jóg ci njaayum sàngara mi parce que mi ngi yàq gox bi mi ngi yàq dëkk bi mi ngi yàq xel yi mi ngi yàq ndaw ñi mi ngi yàq jikko yi yonentu ummul xabaa'is la ko tuddee mooy ndeyu ñaawteef yi mais lenn rek moo nu ci jaaxal moo tax mënuñu insister ba léegi mooy li suñu xarit bi wax ma Maxtaar Jëy ci bu Jamra ñu ngi koy jaajëfal bu baax nag li mu wax ne am na benn imam boo xam ne dafa ubbi baar ci këram bokk ci baar yi nii recensé yi ñu gis ne am na imam bu ubbi baar ci këram xibaar boobu nag dafa garaaw lool nag wax fa dëgg yàlla waaw ñun weddi wuñu ko parce que ñun xam nañu ko sunu xarit la mi ngi liggéey lu am solo ci jikko yi di ko def ci diine ji di ko def ci société sénégalaise bi wax fa dëgg yàlla di gëstukat nag lépp lu muy wax lu nekk dañu koy gis mu di ko laytaayee ay preuve yu wér yu muy joxe waaye comme bii nag joxeegul benn preuve loolu moo tax mënugun ci wax moo tax ñu bëgg ko ñaan mu joxe turu imam bi muy wax noonu ne ubbi na baar ci këram ci Grand Yoff loolu rek lañ koy ñaan wax fa dëgg yàlla bu nu sañoon mu defal ñu ko moom nag nee na sutura moo tax du ko wax mais gëw ma ne loolu sutura la waaw loolu tamit d'accord uma ci ak moom parce que bu doon ne sutura la boo xasee wax na am ne imam bu ubbi baar ci këram rek ci Grand Yoff gi xamal ne sutura jeex na mooy imam yëpp lal nañu tuuma ci seenu ndodd ba baa ñu xam ban imam la kon nag suturaal benn imam lal tuuma ci ndodd ñetti junni imam loolu nekkatul sutura kay bu doon loolu du génn mukk ba ñu xam ne imam ubbi nag ubbiwul te loolu sax man gëw ma ne ci li ñuy war a suturaal la bokk parce que ku xam imam li mu porté ci diine ji ñu ne la imam day jaay sàngara loolu nuñ koy suturaalee man kay li ma d'accord ñu wax ko mooy xibaar bi wér na wala wérul loolu lañu war a toppatoo ba baa may gis ne wér na nag maa ngi ciy gëstu amaguma ci lu ma leer moo tax du ma ci wax parce que taxaw rek na am ne imam bu ubbi baar dëgg-dëgg yomb na moom ku ami preuve la loolu la wax dañu koy ñaan mu génne preuve yooyu ngir yàlla pour mu mën a setal deru imam yi ci des mais bu suturaalee imam bi ne du wax turam ne yëg ni imam bu fa génn jàpp nañ ne yow la ba baa ñuy xam keneen parce que moo ko xas lal ci xelu doomu aadama yi loolu nag ñu ngi koy ñaan en tant que mbokk jullitam en tant que koo xamante ne nii respecté nañ la nga ne ci diine ji nekk ci société bi di défendre jikko yi dëgg-dëgg ñi ngi ñaan daal na waxturu imam boobu loolu wàññiwul dara parce que kooku su fekkee am na lay wax li mu def dafa garaaw nekk nu fi nag di dimbalante mu nekk affaire de imam parce que imam a ko def kon dañ ko war a suturaal non yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalewul loolu yonent li mu jàngale mooy unzur axaaka zaliman aw mazluman bi mu ko waxee daf ko leeral dimbaleel sa mbokk su dee dafa tooñ wala dañ ko tooñ am ci saxaaba yi ku ne ko ya rasulallah anzurhu ida kaana mazluman araayta in kaana zaliman kayfa ansuruhu ne ko xam nañu sax dëgg la bu dee dañ ko tooñ ñu taxaw dimbali ko loolu moom xam nañu ko waaye li nu jaaxal mooy su fekkee moom moo tooñ naka lañ koy dimbalee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko tahjuzuhu aw tamna'uhu min az-zulmi fa inna dhalika nasruhu yonent ne ko da nga koy tere tooñ da ngay jàpp ci loxoom ne ko yow yaa tooñ bàyyil tooñ maanaam bu doon koy jaay sàngara la nga yëlëb loxoom ne ko génnal ci lii parce que lii baaxul xamal ko ne ko lii nga nekk du dëgg noonu la ngay dimbalee sa mbokk su dee na moo tooñ waaye du ñëw rek di ko défendre ko nii pour défendre ko rek déedéet ñun défendre nu kenn waaye nag tuumaalu nu kenn mu leer tuumaalu nu kenn dañu koy ñaan mu leeral ko pour ñu mën ci wax parce que sàngara li muy yàq ci ab dëkk kenn du bàyyi ay nit di ko jëfandikoo ñu naan sutura la daal di tuumaal lu ci des ci ay imam loolu baaxul te yonent nee na yàlla rëbb na sàngara rëbb na ku koy naan rëbb na ku koy arrosé di ko jëmbat di ko bay pour mu màgg rëbb na ku koy nal rëbb na ku koy nalloo rëbb na ku koy transporter rëbb na fan koy stocké
kon kay loolu nag wax fa dëgg yàlla mbir la moo xam ne fu ñu yëg ne ma ngi fay yàq ñëpp ko war a dindi laana allahu alxamra wa sharibaha wa saaqiyaha wa baa'iaha wa mubtaaha wa asiraha wa mu'tasaraha wa xamilaha wal mahmulata ilayhi waaw xam nga yooyu yëpp nag nekk ci rëbbum yàlla ñu jël ko di ko mëf-mëfal loolu mënul nekk moo tax daal li may jeexalee waat ci Mame Makhtar laa koy jëmee directement avec respect mooy mu leeralal nu ban imam la ci Grand Yoff parce que loolu dina dindi tuumawu ñetti junni imam mbaa lu ko ëpp yoo xam ne ñëpp ngi porti tur woowu te nu xam leen ñu nekk ay nit yu baax di xeex loolu suñu yëgee ne seen biir am na ci kenn te xamuñu kan la loolu moom dëgg-dëgg rafetul ñu ngi koy ñaan daal na ko leeral ñun loolu rek lañ ci bëggoon a wax moo tax mënuñu ci sori daal ngeen baal ñu àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.